sa biir bi mooy metti. oh sa biir day metti. ay sa waay xalaat béykat yi laa fi dese. du ko si biir kii ne li fi nekk. sa yaay man seen yaay sa baay man seen baay. te xam nga lii dafa xaw a yàgg quoi ndax xam nga tama ak. tàmbaajo. dama la war a mbaj wala yow yi terew ma la ngay laal samay accessoires yi. pharmacie garab bu ma naan. mooy garab. dañoo fi ay garab wolof bu neex xaaral ma defale kii buy. ak xasum looro. waaw. bàyyil garab bi wolof yi. tere naa la garab bi wolof yi xamoo dosage bi demal pharmacie wutali ma garab laa wax. jàpp naa ko. doomu géwél laa en même temps communicateur traditionnel. communicateur traditionnel. waaw en même temps. en même temps que géwél. man damaa bëgg mbartu oram bi parce que man gis naa ne mbartu bi mun nañ ci am xaalis bu bëree bëri nga ni waaw am na benn tubaab bu nekk fii mooy tama bi ak kooku wurus bi nga jaay ma ko parce que dafa am business bu ma nekk nii boo xamante ne nii carrément dama soxla affaire boobu quoi jàppale ma ci rek dama koy jaay man ñaanuma la. xale bu yaru buñ ko yónnee day dem waaye xale bu yaradiku buñ ko yónnee dina wax loo man di ko wax loo ba gimi nga tooy te du dem. am na loo xam ne mala sax da koy yëg ci diggante mala ak mala nit laa comme nit ñëpp wala nga xool maanaam ni ngay xoolal yi am benn yëg-yëg ci àdduna. sama neex sa aawo yi dafa ma yónnee vocal. lu mu wax. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Waré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Déranger Couture chez Vieux Diop. chambre à coucher daal day am ay meubles yu mucc ayib moo tax Mame Diarra Déco daal di jug taxaw ñëw ci seen wet Mame Diarra Déco kenn du yow salon boo koy décorer kenn du moom xoolal ma yi ensemble salon royal Louis XVI ak Louis XIV jóge ba Turquie macha allah laf cat dafay am salon 10 places buffet plus 2 miroirs table à manger vaisselier table télé table basse ak 2 tables de coin laf cat Mame Diarra Déco chambre à coucher VIP 11 pièces lépp lay am dafa complet day am ba am table télé lal coiffeuse armoire 10 battants wala 8 battants machallah Mame Diarra Déco décoration d'intérieur demal seeti Mame Diarra Déco Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi jëlal numéro téléphone Mame Diarra Déco 77 478 87 28 Mame Diarra Déco kenn du moom ci décoration d'intérieur Mame Diarra Déco laf cat. Waré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé tenue mini Rubia multigama xoolal ma cotonnade bi nag boo ci yëkkati moo gën a mucc ayib gën a doon qualité jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Waré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Waré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Waré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yëpp muy yéen pirxe original loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw waaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de Eva brocart la wut si tey ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Waré boutique daa indi collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko daal di indi li nga xam ni moom moo di collection bu doy waar xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Waré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi voile d'outil tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce xoolal ma Fatima yi nag ay pièces Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Waré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Waré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Waré boutique toutes les femmes sont chic.
jàll si couloir bi. bii. oui. sàcc la sàcc la kay. lan la. kii la aw si. waaw léegi may defal ndànk. abal ma alma yére alma sa benn yére ndax. yére pour. alma sa yére damay camouflé wu. ak pour lii. sonal ma lii yëpp tamit mais gaawal. foo ko gis. fii si couloir bi. amal ma seen camouflage yooyu. Jai Gonzalez pour Cherise. ñaari jamala am macho khadi xëri mbagu macho ginnaaw toolu njaay da koy raasatu ginnaaw toolu njaay da koy raasatu dulaay papa lii pour lan la. mais lii camouflage la yaa may dégg fu jëm non planqué wul lii laxatul jëlal li yóbbu jëlal nga yóbbu yóbbu jëlal nga yóbbu. looy maa ngi nii yoruma dara. wax ma li nga yore. saal bi fauteuil yi télé bi jëlal yëpp nga yóbbu jëlal dara maa ngi nii. loolu nga yore laa la laaj. ay sa waay xalaat Béthio de laa fi dese. Béthio ma jox la ko. lu nekk sa poche laa wax nga ma waxee Béthio. Béthio de laa dese. du ko si biir kii ne li fi nekk. yéen nag lu la neex mën ngaa jël loo for yaa ko moom. du gël indi li ci biir néeg bi. oui ça va. sama ndey. Bàcc. Bàcc. kaa génn jàpp naa sàcc. ku mu dem sàcc. jàpp naa ko boy. nga ne. nga ne ko jàpp sàcc bi. boy. jàpp leen kii ngeen génne ko kër gi. mu ne. waay loolu wax leen nga ne. jàpp leen kii génne ko kër gi. waaye génne ki. génne ba. kii tëdd suñuy tax nga naa waaye génn. jàpp leen kii nga génne ko kër gi. jàpp naa ko. tëj leen seen gémmiñ. kon noonu sàcc. jàpp leen ko génne ko. mu ne. waaye kii xanaa ko jàpp suñu tànk yi dañ tëdd. booy kii mënuñ ko bàyyi fii. waaye jàpp. da génn si biti. ay ñaari dëmm yi ma séenoon fii. ñu ngi noonu sa ginnaaw. ci néeg boobu lañ dëkk. Embo Samba Mbo Baca baca li bi ci kër ga lu mag ñi teg rek mu teg ne du war ma dukkure mooy ambianceur bi ci kër ga du ay dukku ay dukkure ma nga ngi nii toog kuy sa yaay xëri mu ma yor yaay ju baax bu loo tuuti kii ma dëkk. yow du kër ni nga ñëwee tey. may bëgg sama doom. ah bëri ngay feem nag. koo jur maa ko jur. ah. góorgóorlu. sa yaay man seeni yaay sa baay man seeni baay. ay dukkure.
yaay ju baax boo ko amee bu la neexee tiitaru sa yaay fexe na ba bu génne ci mbedd mi day dox avec la tête haute ba kër du ko yeb yaa baax yaay ngom xoolal sa yaay bàyyi tontu mag yow ni nga dikkee tey dama ko yëddaale ni nga dikkee dama yëddaale waa rek rek ok dama ko bëggoon yëddaale ci biir nga en chantant tu peux véhiculer des messages pour éduquer loolu moo nekkoon objectif bi tontu mag baaxul xale bu baax la waaye loolu rek ay sikkam sew la yor yaay xanaa kii amul métier lu tax nga laaj loolu kii daf ma nuroo sama chômeur mooy ku am métier te amul liggéey gis nga xëri xale bi li mu laaj c'est très important mooy li ma doon way di ko véhiculer sànq wax ju sew ji mu yor mais dama koy dimbali petit man j'ai 2 métiers doomu géwél laa en même temps communicateur traditionnel. communicateur traditionnel. waaw en même temps. en même temps que géwél. waaw. mooy géwél yu baax yi rek. boobu la jaaxal communication ñun géwél yi ñun ñooy point de départ bi. say nopp à l'époque géwél moo doon taxaw ci kanamu buur. bu buur doon wax ba suñ doon yàlla tey mooy njëkk a wax kàddoom buur doo ko wax. baatu communication bi ngay dégg tubaab bi yeeg nit ñu weex ñeeg jël ko di ko formaliser dem jàngi baatu communication mi ngi jógee ci griot géwél muy communicateur kon géwél mooy le premier communicateur traditionnel voilà bokk. salaamaaleykum. Tamba Coy. ça va. ça va sant yàlla. yaa ngi ci jàmm. maa ngi nii rek. ça va bien yow toogal fi waa yow fi. ah Tamba de déedéet waaye. waaye nee naa la lalu ma xale du ci toog. yow jógal toog si kaw nga di ma saf pif nii. yaa pif benn koppi. kole. xam lu ma jaaxal yow da nga may tuddee ay pis ay yërëdë. déedéet pif laa la tuddee pif sama man ki ma la tuddee sax man bu ma koy imaginer ay ree damay jàpp. ay coow sompat ak lu ne nga may woowee. pif di nit nga ne man pif naa yow pif nit la. waaw au moins tey sax nga tuddee moom pif mais di nga tàmbaat tey mu damaa bëggoon ñu waxtaan quoi. jàmm. waaw ndax man vraiment ku la gis. xam ne ci yow ci yax bu rëy nga bokk quoi. maa la wax waaw ndax man ku xool sa décoru néeg bi xam ne yow ci yax bu rëy nga bokk ndax da nga bëgg cosaan bëgg ay décor yu kii xam nga. yàllaa la ko tax wax dama bokk fu famille bu mag boo xamante ne yow xam nga xeetu lépp. dëgg la kay maa la wax lii. waaw ci loolu sax laa la bëggoon ñu waxtaan parce que mooy cours yu ma la wax ne moom la ñuy joxe. xam nga Gonzalez sama tonton dafa nekk ñi nga xamante ne ñu nouveau ñi la quoi. léegi nag ma bëggoon a wax ak yow même sa décoru néeg bi. te xam nga lii dafa xaw a yàgg quoi ndax xam nga tama at. dama la war a mbaj wala yow yu terew ma la ngay laal samay accessoires yi. yow lan la. tere naa la sama tama jeex sama kook ji ba sonna. yow lan mooy sa problème lan la dama la mooy. dogal. si biti. nga mel ni zipp xale yow buñ la nii rek nga ñëw toppañ yow lan la kii soof na ma torop waay. Jaay Gonzalez pour chérise bëgg lu yomb moom opportuniste la ñaari jama la am mbaaco xadi xëri mbagu mbaaco ginnaaw toolu njaay da koy raasatu ginnaaw toolu njaay da koy raasatu. te gis nga lu ci gën a neex sax xam nga ñoom xale yi ñu ci bari xamuñu seen histoire maam gis nga xew la tey woo sa géwalu judd mu ñëw taggal la say maam boo mënee dagg sa yàpp yaram sax danga koy dagg joxe ndax ku la xam moo taxaw di la tagg lii moo tax ñuy wax géwal macha allah. da ngaa wax lu am solo muy la différence entre wayaan ak ñaan. ak ñaan waaw. ki lay bàkk te xam say maam. kooku ñaanu la dalaa wayaan. dalaa wayaan parce que way gi mu lay tudd mooy wayaan. te boo koy may doo ko tey. mooy da nga koo fay. léegi nag xew yi dafa yàqu. boo yeggee ci xew nga gis géwél yi nga xam ne dañ leen a invité ci xew bi muy xëccoo géwélu judd bi. te moo du nga xam say maam sax nag. géwélu judd bi moom xew ma. moo ko moom. xew bu nekk daa am géwélu ko moom. tey moom dégg dégg nga.
comprendre nga waaw loolu moom bàyyi ci xel te xaw la ragal mag waaw loolu moom xam ne dama koy tooñ rek moo koy bàyyi xel rek gis nga kii yar ko waaw non bu la see da nga ko bëgg ba bëggoo ko laal. non Doucouré yow neex nga ma lool bëgg naa nga ñëw ci kër gi dama wettali mais bàyyi boo ñëwee dugg ci kër gi fu nekk nga bëgg fa dugg. doo yem fa nga war a yem. da ngay dépassé leen. da ngay jéggi te du yoon. boo bëggee ñu nekk ay xarit. ma fonk ko. kii dama ko bëgg. maa la gën a bëgg. kon kii sama xol la Olof Njaay nag nee na ku bëgg ginaar bëggaale ay cooja. waaw kon moom incha allahu rabbi dinaa ko téye loo bëgg naa boo ma bëggee yónni papa boo la déglu yónni. déedéet du la yónni moom. danga koy tajal. gone gu yónni mag day tojal xale. gone du yónni mag. bu ko mag bi nangoo nag. non du ma ko seetaan. xanaa de gone naan mag bu yor gone mën na koo yónni. déedéet. lu mu jiw xam nga lu tax muy dem. lam ca yàlla. non du ma ko seetaan. dañal xale. gone du yónni mag. bu ko mag bi nangoo nag. non du ma ko seetaan. xanaa de gone naan mag bu yor gone mën na koo yónni. déedéet. lu mu jiw xam nga lu tax muy dem. lam ca yàlla. non du ma ko seetaan. jar na ko. digg bi nga am dama neex jëlal. saya baax loolu jëlal. xaaral ma ñëw doxantu rek man damay doxantu rek damay wër rek. noonu la sa ginnaaw wër bi moom ci la wërsëg bi nekk. yow sànni daal bi rek ci nga jëlee loo yóbbu kër ga kay. ni daal bi far sànni daal bi def ni far. ne tëj bu dee cat li dafa jublu penku. penku laa jël soow la jël bu dee soow l'est l'ouest nord sud man kay yàlla bu mu def nii taxaw bu daal lañ taxaw keroog yàlla bu ma fi di dem. xaama ñëw booy Tambaatu bëri na doole de. lu ma doon def booy boo xam ne bëri na doole. dama la doon rek damm laa lay wax nii. lu fa doon def bañ def lii. waaye booy mbartu oram bi laa doon wax booy mu xëcc ma ci kaw lal bi rek mbotu xaatar bi laa lay wax nii. booy soo ko gis nga yow yaa ngi ci ay affaire demee noonu mais booy ñun war nañ jóg suñu bopp de situation bi métti na de. si lan. booy ñun amul dara yoratuñ ko booy fii dara amul benn moyen bu ñu yor. c'est que booy man dama xalaat benn affaire boo xamante ne nii. voilà pour man mun nañ ci am xaalis bu bëree bëri te loolu laa doon réglé nii. booy da nga yor moo ni di ma ko nëb. waaye yow fan naan moo ni laa yor man idée laa am idée. waaye léegi lu sa idée yow. waaw mais te du loolu laa lay wax nii man damaa bëgg mbartu oram bi parce que man gis naa ne mbartu bi mun nañ ci am xaalis bu bëree. nga ni. waaw am na benn tubaab bu nekk fii. léegi nag xoolal dama ko bëgg a jaay bu ko defee xoolal moom day dem ci exposition affaire yooyu noonu. bu ko defee ñu jaay ko lu seer. nga dëgg tubaab bi dañoo bëgg yooyu. voilà xam nga dañoo bëgg la te xoolal Tambaatu dof la xamul li mu yor xamul valeur am. nga dëgg ab kàkk la de. mais moom laa koy wax mu dem tël ma gaañ. mais nag problème bi mooy na ngay def ba jël ko foofu man loolu sama problème. loolu sama problème man mi wala. ñoom ñii. naa ko wax mu jaañu ko baa ma ko mu jaañu dof la xamul valeur bi. dëgg dof la te moom bu kaayaa rek mooy loolu. et puis dugal ci sax que ni jën wàcc na. waaw koy jox moo ni mu dem wuti jën. waaw ma ne ko jaay ma lii bu ko defee nga boole ko suuf xaaral ma ñëwaat. acca xaalis sorewul mais may ni ñoom sori. taf nga am ko. taf da ngay am mbëri.
xaalis sorul. waaw waaye sama biir bi waaye sama biir bi sonal na ma waaye sama biir bi metti na waay waay sonn naa waay waaw sama neex lan moo la dal waaye chéri lu am ko nii sa biir bi mooy metti sa biir day metti dawal pharmacie wutali ma garab gaaw pharmacie ma wutala lan garab gu ma naan nga ne leen sama nijaay biir bi day metti garab lan nga la wutal si pharmacie pharmacie garab bu ma naan mooy garab dañoo fi ay garab wolof bu neex xaaral ma defale kii buy ak xasum looro ak tuuti xorom polle yooyu waaye yow da ngaa bëgg a bàyyi waaw bàyyil garab bi wolof yi tere naa la garab bi wolof yi xamoo dosage bi demal pharmacie wutali ma garab laa wax yow bàyyil garab bi wolof yi xanaa yow bëggul li suñu maam ba fi yoon yow say maam di tubaab pharmacie la ñu xam nga naan sama yooyu samay maam lañ yow say maam di tubaab say maam pharmacie la ñu xam man samay maam ak jël xasum looro te man jëluma ko yow looy la sa yoon ci sunuy maam Amore mi sama maam laa tamit bàyyi loolu sa soxna dawal nga naan sunuy maam non mais Amore defal dànk mooy sa waay maa sa teet waaye kii waay yow demal pharmacie te ñëw kii bari wax yow tax da nga dëgër bopp chéri kooku yaa gën a dëgër bopp ñëpp demal pharmacie wutal ma garab yow mi ma tiim sama biir di métti bu ma dee looy wax sama maam la tamit waaye yow jógee dal ci loolu bàyyil garab yi olof yi demal ma pharmacie demal ci say maam yow demal ci say maam bul ñëw ci samay maam sama maam dafa la jox lu garaaw de waaw baax na bàyyil loolu rek yow tamit noppil te wutali ma garab sonn naa waay wooy Amore garab tubaab waakul waaw danga maa bëgg a rey xanaa astafurlah ali ma la bëgg ali ma la nopp déedéet mënul nekk gaawal wooy léegi dañ ci ànd rek mais Tambaajo daa am lu mu bëggoon ñu waxtaanaat ko maa ngi jégalu nag maa ngi lay déranger mais dama bëggoon mooy tama bi ak kooku wurus bi nga jaay ma ko parce que dafa am business bu ma nekk nii boo xamante ne nii carrément dama soxla affaire boobu quoi jàppale ma ci rek dama koy jaay man ñaanuma la. fu ma dem nga topp ma fexeel ba topp ma si wana. non Tambaajo day lëmbal ci lii damaa dugg muy buruus waaye day lëmbal ci tàmb bi yow tama boo xamante ne man saa su ma ko tuddee rek ñu nar ma lekk lan mooy problème am te man li ma soxla ci moom saa soo ñëwee fekk mu bokk ko Tambaajo day lëmbal ci duus bi wala day lëmbal ci néeg bi wala lan la tamaam bii saa yoo ko laajee mu bañ man mbartu or bi moom laa soxla te saa su ma ñëwee maa ngi ko fekk mu bokk ko ah te man loolu laa soxla dama ci fi mu ne nii business bi il faut lay ma am loolu noonu quoi booy moo loolu man de la tëggil ko waaye Tambaajo de burusu ndox sax def na ma ko gaañ ko ne xar booy tëgg ko mu ne joxal bu la la yaayu sama doomu yaay wuy naa la waaw xam naa fu ma pikiroo nga naan fay doo yaay sama doomu yaay te naa la tuddee doo non yii baaxul bii mooy mbardo or bi dañ jël bi booy lii xoolal or la loolu nit ba xaar ma delloo lii balaa ma ko fit fee loolu lii gaaw la lu yéendu ci man day fanaan ci yow
maag yow la woon ca bañi xaalis soriwul may ni ñoo sori si nga li ma la las taran jon nga yor nii li ma doon wax xaalis soriwul xel yi ñooy sori lii xoolal booy mun nañ ci am xaalis bu bare booy bu ñu toog nañ dem dóor ko dañuwaat waaw te gis nga lii buñ koy jaay tubaab bi dañ koy wax ay suñu maam yee ko moomoon duñu bëgg affaire yu yàgg yooyu pour ay exposition ko dëgg yow mi gone nga sa jikko de taaru na yaa tax ma xam xarit mooy best friend xam nga ni naw naan mais nag booy lii bis ni ko tey yow xamoo fu mu ne man xawma fu mu ne parce que xam naa la non bi pa amul ma wax waaw bii pa la non duma wax parce que doo bokk situation bu ñu nekk mais gis nga affaire bi ma la doon wax mais nag ki ñu koy jaay waaw buñ ko jox sunu adresse non moom xamul sa fan laa dëkk dama koy romb rek des fois di ko nuyu nee na wax nañ dem tax a jóg nañ dem waa tonton waaw nee na tuuti. sa yére bi yaa ngi koy fóot quelle question bien sûr dama koy fóot kay waaye nag damay am sens ndax jënd ndox day metti damay bàyyi ba nawet jot buy taw ma profité ci taw bu fort mu wàcc sama kaw bu naaj bi ñëwee ma weer ko ma sol dem. da ngay gañ ni loolu sa xel di tey maa ngi sol yére bi yow la yaa koy sol xale bu laaj mag kay lu la tontu ba jël nga répondre naa la xaaral ma xoolal lii 100 francs la wàccal nga dem ci boutique ba wala kiy jaay tàndarma bu mu la jaay baax na bu tooy baax na bu wow baax na dégg nga vite fait rek am. yow heure bii nga ne dangay jënd tàndarma. waaw tàndarma dafa am heure. yow yaay sàkkal tàndarma heure. waaw yow tàndarma da ngaa gis fi ñuy bindee heure bii la ñuy jënd tàndarma wala bii heure bu la neexee jënd ko 8 heures. déedéet. man maa la jiitu ci àdduna ma jiitu la ci àdduna nga may jàngal ban heure la ñuy jënd tàndarma. du ma jàngal àdduna su ma la mën a yónni ba mën a dem nga dem ba mën a dem ne ma tontu dew ma xale bu yaru buñ ko yónnee day dem waaye xale bu yaradiku buñ ko yónnee dina wax loo man ma di ko wax loo ba gimi nga tooy te du dem tey laay xam ne laa yar wala yaruñu la am jënd ma fi tàndarma. na la jëndal lu mu la am baax na xale bi itam fa mbaram xale bi néegul waaw baax na nga dem rek lu ci mënti xew nga dem kay fi mu ne nii kay moom comme que vide am na ñëw jàkkaarloog sa ndey léegi jëflante ak moom. gaawal waaye. léegi la dem mais sam neex sa aawa bi dafa ma yónnee vocal. lu mu wax. kii daa bëgg dellu du si sëy bi. mais masa no yow tamit. waay dama dimbali daa bëgg ko mu rey. man dama la bëgg dimbali chéri Coco. oui ma li nga def rafetul. nee ko mënta dellu si wax nga ma ko waaye mënta dellu. non kii daa dellu si par la force bi. kooku fase naa ko ba pare bu ma indi problème man sama biir baa ngi metti bu ma indil problème fase naa ko yow laay sëyal waaye dimbali ma bu war a rey waaye demal fan ba si tëjoo. man bëgguma la rey mais il faut ñu waxtaan chéri moom mi ngi foofu di souffrir rek. loolu rafetul na dee daf maa bëggoon a rey na dee moom. lu may wax waaye yow génnal ci lii ngay jëliwaate looy jëliwaate man tubaab buy wujje ci yow laa ko gis loo bëggee wujj nit ñu ñuul ñu sénégalais yi sax bëgguñoo wujje ma sama tubaab yow looy wujje ku la wujje loo. man ragaluma di wujji de. waaw man maa ko ragal man. yàlla kese lay ragal man mi. waaw man maa ko ragal naa yàlla ragal wujje waaye yow génn ci. bonjour papa bonsoir maman teranga Sénégal wujje du ko yàq takku suuf du ko yàq wujje du ko yàq maa lay woowaat
rek. waaw sax dama ñëw rek dugg ci biir. yow du kër audacieux nga de. waaw mais boo ma soxlaa doo ma xaar ci salle bi ma génn. waaw dama ni woon xaar ma ñëw fii rek dama laa soxla woon rek. boo ma soxlaa doo ma xaar ci salle bi te xam ne léegi laa fa jóge. waaw damaa xam ne loolu bu ma ko waxee du ma mën a ñëw fii moo tax. audacieux nga sama biir néegu biir. waaw xam nga dama laa soxla. waaw xëri dama ni woon naa siif rek dugg ndax dama laa soxla waaye du ma yàgg. dangaa ñemee yàgg. waaw xam nga nit moom nit rek la mën a doon am na loo xam ne mala sax da ko yëg ci diggante mala ak mala nit laa comme nit ñëpp. ni nit di xoolee lu rafet ni lii dafa rafet nit xoolee ni lii dafa neex. wala nga xool maanaam ni ngay xoolee di am benn yëg-yëg ci àdduna ñëpp même pièce d'égalité lañ ci am. du ko rek. lan ngay jël wax ji di ko tuur di po xanaa naroo wax jàmm. lan la. wallaay jàmm la jàmm di sedd guy xëri moom daal bu ma waxee wax ji daal mooy que ni dama la nopp. dama la nopp. non dégguma du kër li nga wax dégguma. dama laa nopp dama am lu ma yëg sama xol bi dama la nopp daal yaa ngi dee de bu jugee ci xol rek si xol lay dugg bettu ma benn yoon. doxal waay doxal waay doxal waay doxal waay. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. Bonjour papa, bonsoir maman. Teranga Sénégal wujje du ko yàq. Takku su du ko yàq.